salaamaaleykum gars yi nuyu naa leen dal leen ak jaamu ci Sen Sport 221. Ismaïla Sarr du mën a bokk ci wàccaay yi nga xam ne suñu gayndee war nañu koo amal nga xam ne ci lënd bii lay tàmbali ci altine bii la 27 ci la ñu war a tàmbale li nga xamante ne mooy seen wàccaay war a daje dem fa li nga xamante ne mooy Rwanda nga xam ne fa la ñu amalee lépp lu aju ci wàccaay yi war nañ fa jouer sax li nga xamante ne mooy benn match su xaritoo seen digganteeg Rwanda boobu sax le 3 janvier la war a doon kayiti xibaar yi fësal nañu ne Ismaïla Sarr moom du ci mën a bokk maanaam match yu njëkk yi sax ci CAN bi séntu wuñu mukk Ismaïla Sarr daal di ciy joué bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar bi daal Ismaïla Sarr ñu ngi koy séntu ci li nga xamante ne mooy quart de finale yi maanaam bu ñu joué ba quart de finale bu dee Sénégal joué na ba àgg ci quart de finale ya daal amaan na ci la kii di Ismaïla Sarr di dogo am wérgu yaram gu toll nii war a mën a joué waaye daal bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar bi jamono yi moom Ismaïla Sarr mu ngi faju dégg nga amagul wérgu yaramam mayagut ko mukk mu war a mën a bokk ci li nga xamante ne mooy regroupement wu gaynde yi rawatina tàggat yi ñu amal wala match yu njëkk yi nga xam ne war nañ ko jouer ci CAN bile bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi pour muy leer jamono yi nag am na yenn ci kayiti xibaar yi doon fesal ne Ismaïla Sarr mu ngi tàggatu mu ngi entraîné foofu la ca Watford dina fekk ci gaynde yi nag waaye nag loolu yëpp day ànd ak dégg nga maam faju voilà ba ñuy dem ci li nga xamante ne mooy semaine yu njëkk yi daal di passé bu boobaa daal dina am wér-gu-yaram gu toll ni jouer ci li nga xamante ne mooy CAN bile lii nag du samay wax kayiti xibaar yi ñoo ko dal di fesal lenn sax ci li nga xamante ne ñu ngi ko jëlee ci kàddu yi ki nga xamante ne mooy sélectionneur bi di Aliou Cissé kon daanaka suñu wax ji day dellu si rek Aliou Cissé waroon na mën a yokk bu doon benn wala ñaari joueur ndax comme Ismaïla Sarr mii nga xamante ne daanaka moom ak kii di Sadio Mané la ñu am ay joueur comme ay joueur ñu mën a tuddee milieu offensif wala ay excentre dégg nga maam bu ñu amoon keneen dina ci jàpp lool su ko defee Ismaïla Sarr tant que muy dellu si waat kooku dana mën a def li nga xamante ne mooy liggéey bi voilà ànd ak loolu yëpp ñuy ñaanal Ismaïla Sarr mu dellu ci anam bu gaaw ndax bu yéexee dellu si moom dina doy waar loolu ba tey dañuy wéy ci li nga xamante ne mooy ci wàllu googu lu aju ci CAN bi ba tey ki nga xamante ne mooy Vieira nekk entraîneur bu Crystal Palace moom Patrick Vieira mooy tàggat ñoom Cheikhou Kouyaté moom na dafa dal di yëkkati kàddu yu am solo yoo xamante ni utee na ak yi nga xam ne ñu ngi ko doon dégg foofu la ci Europe moom nee na moom du gàllankoor benn joueur boo xamante ni dafa war a dem jouer ci li nga xamante ne mooy CAN bi moom Vieira moo ko xamle ndax naa ne kat li nga xamante ne mooy CAN bi muy Coupe d'Afrique bi compétition la boo xam ne moom gëm na ne dañ ko war a jox li nga xamante ne mooy gëddam war nañ ko respecté bu baax a baax ndax kat war nañ ko jox cër bi ñu jox li nga xamante ne mooy euro ndax moom jàpp na ne li nga xamante ne mooy Coupe d'Afrique bi ak li nga xamante ne mooy euro muy Coupe d'Europe bi yëpp a yem moo tax ne jàpp na ne dañ ko war a respecté te loolu waral na ba moom dégg nga du gàllankoor du empêché benn joueur boo xamante ne war na mën a dem jouer ci li nga xamante ne mooy CAN bi lii nag kàddu yi la yu am solo xam nga Vieira moom origine sénégalais la waaye nag moom international français la France la footballé kon kàddu yi bu fekkente ne xëy na dégg nañu ko ci moom amaana du bett ñu bari waaye daal ak lu mën a xew moom mën na ne jàpp ne kàddu yu rafet la ndax wutee na lool ak kàddu yi nga xam ne ñu ngi koy dégg ci yenn ci ay entraîneurs yoo xam ne ñu ngi foofu la ci Europe nga xamante ne bu ñu sañoon CAN bi du dégg nga maam du daal di xew am na sax yenn ci kayiti xibaar yi nga xam ne am na yenn équipe yoo xam ne ñu ngi defi pexe di dugal ay recours ak yu ni mel ngir fexe ba seeni joueur du ñu dem ci CAN bi ñenn ñi ñu ngi defi pexe ngir seeni joueur ba donte ne dañuy dem ci CAN bi dañuy nekk foofule ba li nga xamante ne mooy CAN bi jege maanaam fii ba le 3 janvier moom am na club yoo xam ne pare wuñu mukk ngir bàyyi seeni joueur ngir ñu war a dem jouer ji ci CAN bi kon daal bu fekkente ne taxawaay bii Vieira am moom la ñëpp amoon coow li amaana du doon agsi fii yëpp ki nga xamante ni mooy Abdessamad Ezzalzouli nekk foofu la ca Barcelone moom Abde bi la nga xam ne dañu ko woo ak équipe nationale bu Maroc mu war a dem jouer ji ci li nga xamante ne mooy CAN bi kayiti xibaar yi fësal nañu ne de jamono yi ñii di waa Espagne La Roja ñu ngi defi pexe ngir gàllankoor li nga xamante ne mooy ñëwam boobu jamono ñu ngi yàq xel mi teg ko pression ngir bëgg mu dégg nga maam gàntal ñi nga xamante ñoo di waa Maroc bañ a dem ci li nga xamante ne mooy Coupe d'Afrique bi ñu ngi koy gëmloo ne daal bu fekkente ne loolu am na moom dina am chance ngir war a mën a jouer ak équipe nationale bu Espagne leen daal mooy loo xam ne xam naa ko Abde bu fekkente ne am nay mbokk bu mu déglu mukk ñi nga xamante ne ñoo di espagnol yi ak lii seeni pexe yi seen intérêt képp la ñuy xool gis nañu fi joueurs yu bari yoo xamante ni mënoon nañu jouer ji ak seeni dëkk te ba fii ñuy waxee loolu yàqu na mënatuñu jouer ji ak seeni dëkk te amatuñu benn place ci li nga xamante ne mooy Espagne équipe nationale bu Espagne xool leen ci ku mel ni Iñaki Williams bu Athletic Bilbao nga xamante ne attaquant la boo xarañ boo xam ne waroon na mën a dem jouer ji Ghana mënatu fa dem parce que joué na ak ñi nga xamante ne di Espagne te compétition yu am solo yi wees yëpp du ñu ko yóbbu du ñu ko convoqué du toog sax ci banc yi dégg nga ak ñeneen ñu mel ni moom bëri na ay joueurs yoo xamante ni amoon nañu chance ngir war a mën a jouer ci Afrique waaye daal yi mel nii dégg nga moo leen di dal
dañ leen di gëmloo ne am ngeen place ci équipe bi waaye buñ demee ba ci biir dañuy gis ne mbir mi yëpp yàqu na. gis ngeen ni kaaw ki nga xamante ne mooy Mounir El Haddadi moom am na chance ngir war a mën a dem jouer ji sax ak ñi di waa Maroc, ndax xëy na moom li nga xamante ne mooy app bi mu waroon a def ci équipe nationale bu Espagne ak waxtu yi mu waroon a jouer ba mu yàqal ko li nga xamante ni mooy jouer ji pour Maroc, xëy na loolu yëpp àggu ca. loolu waral na ba moom am na chance dina war a mën a jouer ji ci li nga xamante ne mooy premier kanam moom Mounir El Haddadi bii nga xamante ni mën nañu wax na juróomi at ci ginnaaw xalaatuñu woon ne mukk dina war a mën a jouer ji fii ci Maroc, ndax kat moom mënoon nañu wax ne 100% espagnol la woon. voilà, il faut africain yeewu ci li nga xamante ni moom la leen européens yi di naxee, di leen gëmloo ne ñeen ay européen ngeen, te buñ demee ba ci biir ñu wan leen li nga xamante ne mooy seen jikko. kon Espagne ñu ngi defi pexe jamono ngir gàllankoor Abdel Samad ngir mu war a mën a dem représenté ñii di waa Maroc ci CAN bi la buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Liverpool ñoom dañoo bëgg a signé ki nga xamante ni mooy kii di Luis Diaz nekk fële nga xamante ni mooy ci Porto. moom nag joueur la boo xamante ni ku xarañ la ku mën a football la waa Colombie la, waaye nag jamono yi bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi ñii di Liverpool ñu ngi defi pexe signé ko ci nu mu gën a gaawee ngir mu war a mën a dem remplacer ki nga xamante ne mooy Sadio Mané, ndax xam nga Sadio Mané day dem ci CAN bi te Liverpool bëgguñu mukk li nga xamante ne mooy seen équipe bi di ami rëq-rëq. ka war a wuutu Sadio Mané mooy Luis Diaz bile moom la ñu bëgg a signé jëlee ko foofu la ci Porto bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. ki nga xamante ne mooy José Mourinho bi nga xamante ne mooy coach bu AS Roma moom jamono yi mooy tàggat waa Roma. kayiti xibaar yi dañoo fesal ne jamono yi ki nga xamante ne mooy président bu fédération de football bu Nigéria, voilà moom moo daal di xam ne ñoom contact nañ ki nga xamante ne mooy José Mourinho ngir mu war a mën a ñëw de tàggat seen équipe bi ci li nga xamante ne mooy CAN bi. lii nag jàmp na lool te jàpp nañu ne wala bokk man jàpp naa ne xëy na du doon lu yomb, ndax xam nga bi ñuy dàq entraîneur Maroc Nigéria bi waxoon nañu ko fii. bokkoon na ci problème yi mooy salaire bu diis boo xam ne ñoom ñu ngi ko koy fay, loolu bokkoon na ci li gënoon tax ñu yàkkamti sax taxale ko boobu am. voilà jamono yi nag bu ñu waree indi ki nga xamante ne mooy José Mourinho ku ne xam ne ne Mourinho entraîneur boo xamante ne world class la, moom foog ñu fay ko xaalis bu baree bari ngir mu war a mën a ñëw foofu la ci Nigéria. ndax loolu dina mën a jàppandi bu fekkente ne dañu taxale ko ak seen entraîneur ba ñu amoon ngir payor gu seer, ndax kii nii di Mourinho dina jàpp ngir mu ñëw foofu la ca Nigéria du yomb daal. en tout cas kayiti xibaar yi fesal nañu ne ki nga xamante ne mooy président ba ci boppam di président fédération bu football bu Nigéria moo ko daal di gaaral di xamle ne ñoom ñu ngi ko am contact ak José Mourinho ngir mu war a mën a ñëw tàggat seen équipe boobule. Nigéria jamono yi ñuy waxee ak yéen amaguñu entraîneur bu leen war a yóbbu ci CAN bi bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Chelsea football club moom dafa pare ngir teg 30 millions de livres muy xaalisu Angleterre ngir war a mën a signé ki nga xamante ni mooy latéralu Barcelone bii nga xamante ne mooy Serginho Dest bii nga xamante ni moom joueur la bu xarañ waaye Bayern na ñu ngi koy topp fan yee waxoon nañ leen ko. Chelsea nag moom teg na xaalis ci taabal ji 30 millions d'euros wala 30 millions de livres sterling ngir war a mën a signé kii di Serginho Dest buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi.